asalaamualeykum wa rahmatullah majmuatu xaatamul aashiqiin ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen baalu àq di leen ziar encore di leen jéggalu émission bi passé amuñu woon temps pour def ko dañoo xawoon xat rek itte jamono moo ñu teewoon waaw tey Alamut Taqniya mu ngi leen indil benn programme tudd Watch It bu ngeen di seetaan télé seen téléphone aywa gars yi ñu dem bismillah nii ñuy def programme baa ngi nii Watch It la tudd installé naa ko ba pare waaw xaar leen tuuti ko ubbi woon tëjuma ko woon quoi dama ko ubbi woon tëjuma ko woon waaw programme bi boo ko ubbee nii lay mel fii gisoo fii antenne bi nii deuxième icône bi fii ngay bës fii man déjà installé naa ko léegi programme boo ko installé ba ubbi ko day laaj lien booy dugal lien bi moo nekk nii mooy xuxu.to bi nii ngeen gis mais en majuscule nga koy bindee boo ko bindee en majuscule après nga bës entrée léegi ci soo cliquer ci xuxu.to bi automatiquement chaîne yi ci àdduna bi yëpp am nga ko fii canal plus sport loo bëgg chaîne boo bëgg ci àdduna da nga koy seetaan en direct waaw léegi man mu neexee ma génn bu la neexee nga tàppe exemple RFM wala TFM bu la neex loo tàppe da la koy indil incha allah MBC 2 Sen TV mu ngi nii TFM direct exemple TFM Sénégal. Covid 19 di am mbégte itam di jàkkaarloo yéen saa su ne te itam dañuy def taxaw seetlu ci biir réew mi ni ko baaxoo di def saa su ne xool rek biir Alamut Taqniya jaajëf gaay